aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim saddidi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kenn ku nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi kilifa gu mag gi Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan sunu borom guddal fanam lool te wéral ko ba naal yi mën naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko defe ko ni mu ko bëgg barke Cheikhul Xadim naka noonu la ñuy nuyu di ziare bu baax a baax Sëriñ Mamoor Mbàkke mu Cheikh Abdou Fadel mi nga xamante ni pàkk bu sell bii tey ñu toog di Ndindi jotaay bii ñu bëgg a amal ci barabam lañ koy defee noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Mamoor di ko ziare bu baax a baax ak njaboot Cheikh Abdou Fadel gi yëpp naka noonu itam la ñuy beralee nuyoo ak ziar Sëriñ Murtala Jaxate mi nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Faatu Jaxate di tooge jotaay yi Sëñ Faatu tooge jotaay yu Sëñ Yéeri mi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane noonu lañ koy nuyoo di ko ziyaara bu baax di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak mboolem njabootu Sëñ Faatu Jaxate gépp njaboot gi ak sët yi ak taalibe bi yëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp mu mel ne bokk yi jotaay bi jotaay bu ñu yàgg bëgg la ay jotaay yu ñu yàgg bëgg sax la ñuy wax ndax jamono bu nekk xëy na xataayu jamono ak yitte jamono moo tax ñu ñëw ba ci yegsi wi di ko ba ci waxtu wi di ko door a amal mu mel ne tey jii la ko suñu borom door a dogal ñu war ko tàmbali bu njëkk nag ñu ciy taamu barab biñ koy defee ak bis bi ak yooyu yëpp mu mel ne suñu borom defal ñu tawfeex ñu ñëw ci pàkk bu sell bii di Ndindi ñu gën koo xam ci Ndindi Abdou ñëw di ko fi defee ñu amaat tawfeex defeewaat ko kër Sëñ Mamoor mu Cheikh Abdou Fadel Sëñ Mamoor mu Cheikh Abdou Fadel kenn ku nekk xam na ni mu mel ci kër Sëñ Yéeri ni mu mel ci kër Sëñ Faatu Jaxate nga xamante ni waajuram yi tëdd yëpp foofee lañ bokk lii ñuy bëgg a def itam mel nañ dañ cee am ndigalu kilifa yi nga xamante ni ñëw seq kër gi buñ ci tuddee Sëñ Mamoor tudd ci Sëñ Murtala Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Faatu Jaxate mu doy sëkk mu mel ne jotaay bi nag jotaay boo am solo la boo xam ne ñi ko teewee bari nañ lool buñ ko tuddee Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Mamoor mu Cheikh Abdou Fadel mu doy sëkk mu mel ne kii bëgg a def jotaay bi nag ci kanam tuuti danañ ci ñëw leeral moom mooy kan Sëriñ Sohaybu Jaxate ñu gën koo xam Sëriñ Abu mu Sëñ Murtala Jaxate mu mel ne itam Sëriñ Xaadim Jaxate mu Sëñ Murtala moom it mi ngi fi toog di ànd ak ñun jotaay bi mu mel ne itam ki nga xamante ni moo coordonné liggéey bi ba mu yegg si fii di Sëriñ Modou Ñaan kenn ku nekk xam na moom it cër bi mu am ci kër gi ak ni mu ci bokkee xam naa buñ dem ba ci jaxantalu jotaay bi sax danañ ko leeral incha allahu taala mu mel ne ñu njëkkanteeg waxtu wi ñi nga xamante ni itam ñoo leen di may jotaay bi Ndindi 24 moo leen di may jotaay bi xam ni site la boo xam ne jamono biñ demee ci inauguration bi nga xam ne muy Daaru Jaxate jumaa ju mag ji nga xam ne Sëriñ Murtala Jaxate doon na ko fa liggéey ci ndigalu kilifa gu mag gi di Sëriñ Muntaxa nga xam ne lam fa doon def lépp ci ndigalam da ko defee bañ tollee ci war a ubbi jullikaay booba Ndindi 24 lañ àndaloon liggéey boobu nga xam ne bokk yi nekk ci biti yëpp nga xam ne suñu borom defoon na mënuñoo teewee jotaay ba mel na ne dañ doon ànd ak ñun jotaay ba en direct ak gannaaw ba inauguration ba jàllee ñu di ko topp site bu mel nii moo ñu ko may kon ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñooy taxawee liggéey boobu di leen sant bu baax di ñaan site bi fépp fu télévision mës a àgg wala ci organe de presse àgg fa mu àgg fa te weesu ko barke Cheikhul Khadim ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziyaara bu baax di ko toxalee itam ci suñu kilifa yi buñ ko tuddee Sëñ Murtala ak ñi nga xam ne ñooy saytu communication ba foofu yëpp mu doy sëkk xëy na lii suñu tàmbali liggéey la waaye ñun ak yéen liggéey bi yëpp ñoo koy ànd incha allahu taala ñu njëkkanteeg waxtu wi nag Sëriñ Sohaybu mi nga xamante ni gannaaw bu nuyoo ba noppi ñu présenté leen kan mooy Sëriñ Sohaybu ak it moom mii def jotaay bi nan la bokkee ci kër gi ak fu mu jàngee ak fan la jaar ba tax ñu war koo mën a jox jotaay bu mel nii mu mën koo def kon Sëriñ Sohaybu bismillah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin mawlana muhammadin al amin wa ala alihi
wa saxaabatihi dawi ridwaani wa tamkin wa ala xayri xadimihi zil xablil matin wa ala mani qad ada bi hadihim ila yawmi ddin min al insi wal jaan washkur kalaami wahmad kalaami bila malaami walam diraayi saddit lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraayi rabbi aani al abda li yutimma al qasda assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñaan sunu kàddu gi it yàlla na leen fekk ci jàmm di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul am bi tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Basir ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ba lim yéene lépp mu mën ko defee ni ko bëggee waaye it di ziyaara bu baax mu ko Sëñ Xaadim waxe borom pàkk bi nga xam ni fi la nu toog war fay defee jotaay bi Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal ñaan sunu borom mu dëgëral ko te wéral ko te guddal aw fanam te wéral ay cëram te defal ko tawfeex ci liggéey bi muy liggéeyal maamam Seexul Xadim ak way juróom ba Cheikh Mouhamadul Fadal mu am ci ndam lu kawe njortam waaye di nuyu bu baax tey ziar Cheikh Mouhamadul Mourtada Jaxate mi nga xam ne it moo teewe jotaayu Serigne Yéri mi ñu war a waxtaane ak Serigne Fatou Jaxate di nuyu mboolem njaboot gépp bàyyiwuñ kenn di nuyu it sëñ Modou Ñaan mi nga xam ne moo taxawal jotaay bii moo am solo lool ci càkkutéefam di ko sant bu baax it ci liggéey boobu muy liggéeyal maanaam ci fànn googu ak yaatal googu waaye di nuyu bu baax waa Ndindy 24 di am mbégte it bu baax a baax ci seen pësteef ak seen taxawaay ci yaatal liggéeyu Serigne Yéri Jaxate ak Serigne Fatou di jaajëfal Sëñ Xaadim Kanji mi nga xam ne moom lañ feggoon war a ànd ak moom jotaay bi ak Sëñ Xaadim Jaxate mi nga xam ne moom la ñu bokkal nekk ci jotaay bi waa kon xam naa dañuy tënk foofu nuyoo bi rek ba dellusiwaat incha allah. waa kay jërëjëf Serigne Souhaïbou ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ku ko dégg xam ne nuyoo bu am solo nuyoo bu matale la itam xam naa ñu njëkkante waxtu wi rek leeral leen tuuti ci Serigne Souhaïbou mi nga xam ne ñu gën koo xam ci Serigne Abo Jaxate doom la ci Serigne Mourtala Jaxate mi nga xam ne moo toogee tey jotaayu Serigne Fatou Jaxate ak jotaayu Sëñ Yéri di ndokkeel bu baax Sëñ Mourtala di ko ñaanal ci ubbite gi nga xam ne ci biir koor gi matagul sax weer jullikaay bu mag a mag a mag mu inauguré ko ci ndigalu Cheikh Ahmadoul Mountakha di ñaan mu tàmbaliwaat yeneen te àggale ko ci barke Cheikhul Khadim te lépp ñu ànd ko ak moom Serigne Souhaïbou kenn ku nekk xam na ne Serigne Souhaïbou lañ ko tuddee waajurum andi woon ko ci pàkk bu sell bii di Touba mu jànge fi Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Souhaïbou mooy sëriñam ci tënk ci jàngukaayam jaar na dëkk bu ñuy wax Ngaay ci Kajoor jànge fa gannaaw bi ñu andi ko Touba bi mu fi jógee itam li ëpp ci xam-xamu majaalisam bi mu koy ubbi waajuram moo ko tàmbalil la ci des jaar na ci barab yu wuute ci ku ñuy wax Mortala Lo jóge fi ak ci barab yu baree bare bu ñu ko doon topp day jël lim bu xaw waaye ku ko xam ne moom ca xam-xam rek ci lay yëngatu ni doomi soxna yëpp baaxoo nga xam ne gannaaw buñ jàngee Alxuraan ba noppi dañuy gëstu ci majalis ak ci yeneen i fànni xam-xam yu wuute nga xamante ni loolu sax ci lañ ko tànnee ba andi ko ci jotaay bi beneen fànn gi nga xam ne itam sunu borom da ko ci defal tawfeex muy wàllu gëstu ay maamam ak yeneen yoo xamante ni du génn Serigne Touba ay yeneen xeetu xam-xam yoo xamante ni jullit bi daf koy yittewoo ci xam-xam yu wuute yoo xam ne ci philo wala ci naxwu wala ci leneen ak leneen yàlla defal ko ci tawfeex waaye tey ñu jukki ci benn boo xam ne nag xam-xamu cosaan wala xam-xamu sunu xam-xamu histoire nga xam ni jamono bu nekk doomu aadama bi daf koy yittewoo di xam fan la bokk ñen ñooy ay maamam ak yu mel noonu yoolu itam sunu borom defal ko ci tawfeex nga xam ne ñi nga xam ne dañ koo gën a jege dañuy xam ne loolu da koo yittewoo waxtu wu nekk xëy na xam at yi bëriwul waaye ku xam ne yitteem daf koy jëmale ci loolu ba nga xam ne waxtu wu ne da ciy am tawfeex kon Serigne Souhaïbou Jaxate moom lañ leen di présenté tey moo ñu fas yéene defal plateau boobu jotaay boobu nga xam ne moo ñu ko fas yéene defal xëy na Serigne Souhaïbou bu ñu njëkkante waxtu wi ñëw ak yow ci kan mooy Serigne Yéri Jaxate Serigne Yéri kenn ku nekk xam na dafa teel a ñëw ci Serigne bi waaye bala ñu àgg ci digganteem ak Serigne bi nag kan mooy Serigne Yéri ak nan la bokkee ci Njaxate dañoo gis mu sant Jaxate ak yu ba waaye dañoo bëgg a xam kan mooy Serigne Yéri ci ak bokk kon Serigne Souhaïbou bismillah
tubaarkalla jërëjëf Sëriñ Xaadim ci yu am solo yooyu ñu ciy profité di ci leeralaale lenn rek muy Cheikh Souhaïbou lan nu jox ñu jànge kër Serigne Abdou Lahad mu Cheikh Souhaïbou waaye mu jox ñu Baye Serigne Gueye ñànk kan naa ñu bari xam nañ ko ci dëkk bi Baye Serigne Gueye daara Serigne Souhaïbou ga nekkoon ñànk ginnaaw bi Serigne Galas Lo ci daara Serigne Djili mu Serigne Abdou Lahad moom Cheikhul Khadim foofa it jànge nañ fa jànge nañ ci université bi it biñ ko ubbee 99 na lu jiitu loolu nag 95 yooyu ci lañ dem ngaay ci Serigne Abibou Diop waaw xam-xamit noonu la ko mu ko waxee suñu wéyjur moo ñu ko tàmbalil ñu eggalee ci Serigne Mortala Lo koo xam ne it Serigne Abibou moo ko jàngal waaye it am na ku ñuy wax Serigne Iliman jiite moom it ñu jànge ci moom lu mel ni luxa ak naxwu waaye it fiq ñu jànge ko ci ku ñuy wax Cissé waaye bokkut ak Cissé mii ñu xam ci Touba moom Ndakaaru la nekkoon di jàmbaar ginnaaw bi it gëstu yi noonu la gëstu yooyu it liñ ci wax rek muy kenn ku nekk da nga war a xam fànn yooyu la nga ca war a xam tamit lu wér ngir mooy li nga xam ne dina la dimbali ba bu ci niñ koy xamee léeg-léeg ñuy jël yu bokkut di ko boole ci ñenn waxkat yi boo gisee ku wax lu bokkut ak lam war a demee nga mën koo dindi teg fa la nga xam ne mooy lam war a doon lu ko mooy buñ ko bàyyee kenn gëstu bu ko rek mën naa dem ba lu baree bari raaf ci ñu bàyyi xel ni it gëstu yooyu suñu fa ñuy jële bari na waaye suñuy tegtal ci yu mel noonu mooy suñu wayjur sëñ Mourtala Jaxate di suñu delluwaay bu njëkk sëñ Fàllu Jaxate mu ñaareelu xalifa sëñ Faatu Jaxate moom it di suñu delluwaay bu dee ci mbokk gi it li ko soxal moom it ku mel ni Sëriñ Ahmad Daam Jaxate ak ku mel ni yenn waxtaani Sëriñ Xaadim Jaxate moom sëñ Amsatu moom sëñ Abdoulahi Jaxate moom sëñ Amsatu yooyu mooy delluwaay yi nga xam ni danañ koy faral di delloo bari na nag fu ñuy jëlee waaye ñu gën a soxal yooyu la feneen fu dul foofa it buñ egsee ci luñ fa jëlee dinañ tudd ni kooka moo ñu ko wax li tax mu am solo nag mooy li Seydina Omar ibn Khattab waxoon ni dina soxla woo xam ci sama mbokk gi lu ma jokke mbokk gi kon li ñuy sàkkoo xam ci yii it muy bëgg xam mbokk gi nu muy demee ba kenn ku nekk boo ko gisee mën a xam loo bokk ak moom kenn ku nekk boo ko gisee mën a xam loo bokk ak moom bu dee sa mag la mbaa muy sa wayjur mbaa lu mën a doon nga mën a xam war ma jawar ci moom loolu nag lu war la ndax suñ borom day wax ci alquran wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba na ngeen ragal yàlla suñ borom subhanahu wa taala mais xam ne dina leen laaj bu ëllëg yowmal xiyaamee naka la mbokk gi demee woon nu ngeen ko doon dunde te suñ borom it mi ngi leen di fuglu fu ngeen mën a toll kon loolu lu suñ borom yitte woo la te it xuppe lool ci ñi nga xam ni jéemu ñoo yitte woo loolu ba man koo sàmm allazina nga xam ca suratu baqara naan waay fàttaaya bi ñi nga xam ne dañuy dog li suñ borom digle ñu jokk ko yaqta'una ma amara allahu bi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul xaasirun am na feneen ñu ulaika humul laanatu yu demee noonu kon yooyu yëpp bu ko suñu borom di tëkkoo war ngaa mën a xam ne kon loolu suñu borom jox cër la sëñ Musaa Ka yi day wax ci waxi sëñ Mbàkke Buso jooju naan ku taarixal wali yu mbaate paalim mbaa waaju baax ñu fay la diirub dundam mu mel ni dundal nga ko dëxëran abada Seex Mbàkke Buso moo ko wax Muhammada kon taarixal leen waxtaane leen bàyyi leen fi ba nit ñi di leen xam di leen fàttaliku it day mel da nga leen indiwaat ci jamono ñuy dund nit ñi di leen gis loolu it mooy yitte ji ñu xam ne lépp luñ ciy wax lu ñu gëstu la lu ñu xam la ba teg ko fu wér
lépp luñ ci gis ci loo xam ne wuute am na ci dinañ ko bàyyi loo xel ba ñu xam ne lii wuute am na ca waaye du caagi nag liñ ci xam lépp it dinañ toog fii di ko wax waaye liñ ci wérlu daal bam leer nañu fañ ko jëlee wér na ci nun dinañ ko wax leneen li nga xam ne moom mënaguñ koo waxit ñu bàyyi ko noonu rek kon dañuy daal di njëkkante sëñ Xaadim ci laaj bi nga xam ne moom nga ñu laaj ci mooy sëñ kan mooy sëñ Yéeri ak fu mu cosaanoon sëriñ Yéeri Jaxate Ibrahima Jaxate la tudd Ibrahima moom la tudd Yéeri buñ ko waxee ci Njaxate bari na ci waaye Yéeri du tur mi ngi mel ne ku ñu wax moor rek wala maam moor loolu du tur ñaari foo ko gis am na tur maam moor buñ ko waxee bu njëkk dañ daan wax moor maam gi la ko daan indi sax mooy koo xam ne maamam daa tudd moor mu teg ca maam ga niki maamam tudd nen ñu naan ko maam góor nga xam ne maam ga daa am lu ko waral rek waaye moor buñ ko waxee mooy borom xam-xam bu mag ci barab loolu moo ko daan indi niki maam moor ànd sali moor ànd sali moor jaara xeer yi demee noonu nga xam ne moor gi li koy indi mooy borom xam-xam bu mag mag ñi dañ daan wax walal ma wal ju moor muy wala ju nooy loolu moo ko daan indi nga xam ne nit ki dana doon koo xam ne xam-xamam nooy na doon lu ñuy wal jaar na ci ba mokk la ba tabarkàlla loolu moo indi moor Yéeri it buñ ko waxee dafa am ci naar yi giir goo xam ni ci seeni jamono damaa xamul nag ba xam ba tey ji giir goo nga ngay amam déet waaye koo xam ne du bokk ci ñuy falu góor waaye dee su ko jàpp-jàmm ñu leen di wax Yéeri kañ ko ci tudde woon nag kooka la ñuy wax Yéeri di ko dàkkantalee naar boobee waaye tudd ko waaye tey loolu mooy Yéeri waaye Yéeri aw dàkkantal la rek waaye moom Ibrahima la tudd moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax sëñ Ibrahima Jaxate naan ko moor Yéeri ndax xam-xam ba muy doon jëfandikoo moor ak Yéeri li indi lu mel noonu comme Ibrahima Jaxate la tuddoon almashhuru bi Yéeri Jaxate sëñ Ibrahima Jaxate moom nag mi ngi gane jamono ci ku ñuy wax Sëriñ Alsaan Jaxate alsaan yi nag dañoo bari woon moo taxoon ñu leen daan dàkkantal ci seen i wayjur wala seen i wayjur yu góor wala yu jigéen moom nag ci wayjuram bu jigéen lañ ko dàkkantale muy Ngóone Kumba moo doonoon wayjuram bu jigéen moom alsaan moom nga xam ne moo jur sëñ Moor Yéeri léegi nag bu dee wayjuram bu jigéen moom sëñ Yéeri soxna Ndaak Badiane waaw mooy wayjuram dinaa ci ñëwaat léegi nag dag maa laaj luy cosaanam moo tax ma indi ñooñu waaye ñoom ñaar ku ci nekk dinaa jël si waat sëñ Yéeri ci Njaxate gi ñu xam ci la bokk ndax sëñ Alsaan Jaxate moo ko jur sëñ Alsaan ku ñuy wax Xaadi Maysa moo ko jur Sëriñ Maysa Jaxate ab xaadi la woon da doon atte ndax bari waa Njaxate nag bari woon na ci ay xaadi moo tax ñu naan ko Xaadi Maysa Xaadi Maysa moomu nag ku ñuy wax Baraama Xari Njaay moo ko jur Baraama Xari Njaay waaw Baraama Xari Njaay yaayam dafa tudd Xari Njaay loolu nag histoire la bu am solo moom xam ne bu ko mate woon danañ ko ci jaarale waaye mën nañoo jàll ba del si Baraama Xari Njaay moomu ñaar lañ moog Baaba Xari Njaay ñoo bokk ndey ak baay dinaa del si ci baaba moomu Baraama Xari Njaay Alsaan Kumbam Sëggi Jeey moo ko jur Alsaan Kumbam Sëggi Jeey nag yaakaar naa ku xam dara ci Njaxate rek xam nga ko ku ci yaatu ginnaaw la ku ci bari njaboot la Alsaan Kumbam Sëggi Jeey mi ko jur dafa am Kumba Jeey ak Ngoone Jeey Kumba Jeey moo jur Alsaan Ngoone Jeey moo jur Lat Sukaabe waaw léegi ñoom seen baay Tuube Jeey ji ci Bawol la dëkk ab buur la woon ab laman la fa woon moo leen jur ñoom ñaar looloo waraloon ñu bari foofa ci tund boobu am nañ fa suuf Alsaan moomee tax ndax li muy doomi ndey laman boobu te muy Lat Sukaabe Ngoone Jeey léegi nag Alsaan Kumbam Sëggi Jeey Yéeri Tàkku Caam kon boo tàmbalee ci kaw da nga naan ki nga xam ne moo fi indi Njaxate muy Amar Kaba Jaxate ok sëñ Sow foofu duñ la dog waaye Njaxate gii ñuy wax nga xam dafa saf sàpp ci sëñ Tuubaa ñen ñoo ko dugal ci réew mi Njaxate googu waaw mi ngi cosaanoo ci Alsaan ci Amar Kaba mi Amar Kaba waaw kay looloo waral ñu naan Njaxate Kaba Amar Kaba waaw ndax dañuy gis kuñ gis rek ne la Jaxate Kaba te waaw Amar Kaba moo ko fi indi Amar Kaba moomu nag
dëkk ba mu wàccoon fekk fa buur bu sant Jeng moo ko may doomam muy Farimata Jeng bi mu amee doom nag mu ne bi mu amee bi soxna si tollu ab diggante ay mbokkam di ko wër si ba fekk ko fa jël ko yóbbu ko bi muy dem nag mu wax xaritam bi mu fi nekkaloon ni ko sama soxna si bu amee gone bu dee jigéen nañ ko tudde sama yaay waaye bu dee góor nañ ko tudde sama baay moo tax bi mu feeñee jamono mu tudde ko Moussa mooy Moussa Jaxate baayam Moussa Farimata Jeng Moussa Farimata moomu nag moo jur Lamine Yoro Lamine Yoro moo jur Yéri Tàkko Caam Yéri Tàkko Caam moo jur Alsaan Kumbam Sëggi Jéey Alsaan Kumbam Sëggi Jéey moom moo doon wax Alsaan Kumba nag moo jur Baraama Xari Njaay jur ñooñu rek nag bari na ñoom jur waaye boo ko toppee day jël lu bari waaye ñaari ñii moom li tax ma tudd leen mbir la Baraama Xari Njaay moo jur Xaali Maysa mi ma la wax waaw Xaali Maysa moo jur Alsaan Ngoone Kumba Alsaan ñu tudd ko Alsaan Kumbam Sëggi Jéey Alsaan moom nag moo jur seen Yéri Jaxate léegi nag Baraama Xari Njaay ak Baba Xari Njaay dañoo bokk ndey ak baay moom laa lay wax ne la seen yaay histoire ko indi woon ci seen kër baay histoire bu yéeme la moo tax ñoom alxuraan dañ ci am cër Alsaan Kumbam Sëggi Jéey Baraama Xari Njaay dafa bokk ak Baba Xari Njaay ndey ak baay seen yaay ñaar ñooñu la fa am baaba moomu nag dafa am ku ñuy wax baaba Masata Baaba am ñu koy wax Masata Sata Diop ndax ndeyam tudd Sata Diop Sata mooy Asta ay Sata Diop léegi nag Masata Baaba moomu moo jur Madu Kala Jaane mu jur Masata Binta Dun Masata Binta Dun moomu moo jur si Mouhamadou Ansa Jaxate moo jur ñoom soxna Fat Jaxate soxna Mariama ñu ngay jur sëñ Abdou Lahad sëñ Sohaybu jur sëñ Amsatu Jaxate sëñ Mbàkke ñu bokk moom ñu dëppee sëriñ Amsatu waaw sëñ Amsatu Jaxate men sëñ Amsatu sëñ Mouhamadou Assa Jaxate mooy jur léegi nga xam ne ñoom ñaar kon seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay léegi nag Baba Xari Njaay moo sañ ci Ndombil gi ci Kajoor gi ci Xelkom Baraama Xari Njaay nag moo sañ ci Xelkom seen baay bi mu màggetee di Alsaan da leen wax ni leen xel bu màggee koomu borom la dama bëgg ngeen sañ ci dëkk ci la Baraama Xari Njaay sañ ci Xelkom tudde ko Xelkom xel koomu borom la kon Xelkom gi yàgg na lool Xelkom gi ci Kajoor ci maanaam yu am na jaxate yu ko waaye bu dee ci suñu wet gi moo fi jiitu dëkk bu cosaan la moo fi jiitu bi mu sañcee Xelkom ci la kii sañc Ndombil am na nag yeneen yoo xamante ni ñoo ko jiitu ni ko sëñ Bay Jaxate waxe waaye ñii ma lay tuddal ni dëkk yi ñoom ñëpp ñoo bokk lépp ñoo bokk lépp niki li ko sëñ Bay Jaxate wax dañu wax ne maa dëkk Kéeri wa meew doog Màkka ci de Ndemeem Xelkom waxay miri naag gor moom nga bay sa areen ak ay numaan jekki penceeg daara kër ma kala Jaxate njéeri ca Njaamur foo ma lamb fala dëkk yi yëpp ñoo bokk jenn maam boo leen toppee ñun ñëpp ca Alsaan Kumbam Sëggi Jéey ñoo bokk menn maam ñenn ñi lu mel ni Kéeri meew doog Màkka ci de Ndemeem jay na ba ngom yéeri jay na ba ngom kon ñooñu ñëpp dañoo bokk jenn maam moo tax ñu bari dañuy juum ci histoire Jaxate di gis koo xam ne day bëgg gën a yëkkati ko kee gën a bëgg waaye ñoom ñëpp ñoo bokk menn maam leneen lu cay morom ku cay rawee sa morom daal mbirum suñu borom la moom muy xam muy sa diggante ak sa borom li nga xam ne moo am ci lépp inama nu ngi koy waxee ci aaya ba waxee ci ka gën a ragal yàlla ci yéen mooy ki nga xam ne mooy ki gën ci yéen wala ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla si inna akramakum indallahi atqakum loolaa ca yam waaye ñoom ñëpp ñoo bokk moom xanaa ginnaaw bi yeneen ñi nga xam ne dinañ fi ñëwaat ak yu demee waaye ñii moom mooy li ci wér ñoo bokk li nga xam ne moom lañ bokk kon si Yéri Jaxate foofa la bokk ñooñu ñooy ay maamam noonu nga koy toppee fi ne nii sëñ Modou Assa moomu ma la wax nga xam ni baayam Masata Binta Dun moo jur sëñ kii Madu sëñ ma xujja faafaal mi jur soxna Aminta soxna Binta Jaxate mi mooy jur sëñ Muntaxa mi ak sëñ Moustapha Bassirou sëñ Isaaxa
dañuy bañ a guddal ci lu mel noonu waaye noonu koy toppee ñun ñëpp rek bu ma waxee ba egsi ci Alsaan Kumbam sa gijee rek ko xam loola di nga xam ko bokk ak ci ñu demee kon sëñ Yéri noonu la bokkee foofee sëñ Yéri nag moom kase waajuram amu ko waaw loolu lañ doon bëgg laaj sax waajuram ndax amoon na ñum sëñ Yéri amoon na ñu mbokkal waajur waaw ak ñu mbokkal baay wala yu mel noonu ak ñu mbokkal waajur wu jigéen ak yu mel noonu waaw am na ñun ci xam am na ñun ci xamul waaye ñi ci xam mooy ñi ci gën a siiw rek muy moom mooy taawu waajuram di Alsaan Jaxate Alsaan nag ku yéeme woon la ndax siiw na lool ci fu mu masaan a toog di jàngale alxuraan bu jugul kër gi du ànd te ba tey jii foofa ma nga fa muy ci Njaxate Guy googee mu nekk ci Njaxate Guy waaw foofee fa la nekkoon ñu yoroon daara ja léegi Alsaan moom da koo jur Aram Gay Jaxate Aram Gay Jaxate moo dem Ciin saa njugal moog sëñ Yéri bokk waaw moom ba mu demee am fa saa njugal Basuur moo ko yoroon am fa ku ñuy wax Sëriñ Makumba Jaxate tax sëñ Makumba di wayjuru sëñ Murtala di wayjuru di jarbaatub sëñ Yéri Jaxate sëñ Makumba nag moo jur sëñ Xawsi Jaxate bi ñu nekkoon ci gamaatu jumaa ji bi sëñ Fallu di defar jumaa ji moo jiite woon gamaat bi moom mooy wayjuram ak ñeneen ña fa nekk léegi sëñ Yéri it amaat ñu mbokkal muy sëñ Masata Jaxate sëñ Masata moomu moo jur Mamour Biram Jaxate waaw ñëpp mi ne ko baaba Mamour dina ci doy rek ñu tudd ci ku mel ni soxna Astu Jaxate mi nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye tudd soxna Njaxat Baye Fall Mamour Biram ko jur soxna Njaxat mi sëñ Cheikh Fall Mbawar ndeysaan léegi nag sëñ Masata moom it moo jur ku ñuy wax Amar soxna Jaxate moo juróon sëñ Ousmane Jaxate ma fa nekkoon sëñ Ousmane moom moo jur sama waajur man bu jigéen noonu la demee nga xam ne boo toppee ñoo ñaar noonu lay demee waaye ñun ñëpp daal ci tënk noona la demee waaw fii na ni boo toppee it wàllu gële muy sëñ Masata Baba asafla sëñ kii rakk sëñ Birama Xari Njaay muy Baba mi sañ ci Ndombil moom it sëñ Seex Jaxate mii di taaw maam Serigne bu góor fa la waajuram bokk muy Ndombil Jaxate kon ñoom noonu la seen dundi nekkoon waaye daal ci tënk li ma ci bëgg a wax mooy sëñ Yéri bu ma tuddee loolu dinañ xam ne mbokkum yoon wi la ci waaw noonu moom mooy aw askanam ci fànnu Njaxate waajuram mu jigéen nag bokk ci waa Chérif Lo xam naa loolu sax sëriñ Soxna bu ñu njëkkantee waxtu bi danañ ci ñëw mu mel ne ci tënk dafa am loo tàmbalee woon loolu dafay feeñaat ci biir histoire bi muy Njaxate ni ñu bokkee ci seen biir ni ñuy jëlantee ci seen biir nga xam ne lépp day nekkaat benn cercle boo xam ne boo ko toppee fi nga jógee woon boo ko toppee te bàyyoo ko da nga fay dellu mu mel ne tey ji ci tënk nag sëñ Yéri day mbokkum yoon wi nag ndax ni ma déggee ni nga ñu ko décortiquer leeral ñu ko day mel ni kër sëñ Tuubaa foo ci dugg rek ña fa nekk sëñ Yéri dafa bokk ak ñoom kon dafa mel ni day mbokkum réew mi daal boo ko doon dënk kon sëñ Soxna bi ndax mënoon nañoo xam sëñ Yéri fan la ganee àddina ci réew mi waaw nga ok jërëjëf maam Sëriñ Xelkom Jaxate la ganee jamono maam Yéri Xelkom Jaxate waaw fala jànge it ci lu ñu xam fala jànge mën naa mu dem feneen nag jàngi fa waaye loola moom jotaguma ci fala gane jamono ci waajuram yooyu foofee it la jànge lu mu xam waajuram ak koy xam waajuram ko xam moom Alsaan mi yoroon daara ji Yéri Jaxate xam naa mën nañoo dugalaale beneen laaj sax ndax mën nañoo xam ban at la gane àddina waaw at mi nag jotuma ko waaw incha allah lu yàgg la waaw ndax day mel ne sëñ Yéri buñ koy dégg sëñ Faatu mi mu fi bàyyi rek day mel ne sëñ Faatu rek mag la sëñ Yéri dañuy gis ne histoire buñ koy topp lu yàgg la xam ne lii kon mbokk yi ñu ngi leen wax sax ni lii ñu ci sëriñ Soxna bu àndil ak njàmbaar dëgg la ndax sëñ Yéri mi ñuy waxtaane dafa bokk ci mag ñi lool sax nga xam ne ngir nga xam ci histoire am doo doyloo kenn rek da ngay sa gëstu day yaatu sa jot bari lool nga am yu wuute waaye nii ma ko waxee sànq li ci ëpp daf koy jëlee ci waajuram
ak sëñ Fallou Jaxate mi nga xam ne mooy nekk ñaareelu xalifa sëñ Fatou Jaxate mel na li ci ëpp foofu la koy jëlee ak yeneeni bokk yoo xam ne dañoo cosaanoo ci Njaxate leen li itam doon doomi yoon wi nga xam ne gëstu daf leen a yàgg a ñor xam ni ku ne xam na ni li ñu xamale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu xam ci moom ak ay saxaabam gëstu moo ñu ko may ak topp hadis yu wér a wér a wér kon sëñ Sohaybu bi nag ñu duggaal ci ñaareelu xaaj bi maanaam sëñ Yéeri kenn ku nekk xam na ni am na ay bokk yu mbokkal ndey ñu mbokkal baay waaye lu tax sëñ Yéeri ràññiku fes ba nga xam ne mu mel ne suñ ko doon xam benn tu tànk benn kuutaay la fi bàyyi mu Serigne Fatou waaye ñu gis ne liggéeyam dafa ràññiku ak it lan moo ko yóbbu Serif Lo waaw yooyu itam bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci Serigne Sohaybu. jërëjëf. waaw sëñ Yéeri. ndax Serigne Sohaybu ñu ngi jégalu balaa ñu lay dagg xam nga gëskatu histoire ñaare léeg-léeg nga posé ko question boo xam dafa am looy romb suñ amee luñ romb tam nga dimbalee ñu arrière ci Serigne Sohaybu. waaw sëñ Yéeri maanaam laata woy juróom soxna Ndaak di ñëw. am na fa mu jaar. am fa ñaar. nettali boobu nag sama wayjur sëñ Murtala ci laa ko jëlee nee na it wayjuram soxna Faat Fall moo ko nettali muy ku ñuy wax Mamar Ndaak ak Muxtaar Ndaak Lo waaw ku ñuy wax Njaay Aminta Kan Lo moo leen jur ca Serif Lo waaw foofa ñoom maanaam ñoom fa lañ dëkk seen wayjur nag doog faa jóge ñëw kër sëñ Yéeri Jaxate ñëw kër sëñ Alsaan Jaxate doog ko fa am moom foofu mooy kër ndeyam daal ndeysaan doog fa am sëñ Yéeri nag ak ràññikoom xëy na am na lool li suñ borom di def nga xam ne ci coobareem la moo koy dogal mu xam la tax mu def ko waaye bi nga xamee ni nekk naag waajuram di taawam ku ne xam na ne taaw bu melee na mu war a mel mën naa ràññee ko kër baayam ndax ki sa waajur njëkk gis ci doom muy yaakaaram dina def ci moom la nga xam moom la ñuy yaakaar ci doom rawatina moom nga bokk foo xam ne Njaxate ku ne xam na ni fonk nañ lool taaw ca ñoom ndax danañu sonn ci yow ci def ci yow lu bari ndax duñu am jotug defar ñëpp dañuy defar ku njëkk ki rek mu defar ki ñu ci des moo taxoon mu jàngal ko lépp lu doomi xam borom di doomi soxna daan xam-xamoon na ko doonoon borom xam-xam looloo taxoon sëñ bi daan ko wax Moor Yéeri am na it ci mag ñi ñooñ wax nañ ni sax ci zahir ci ati àddina féete woon na mag sëriñ bi kon du woon gone li nga wax ni mag la woon mag la woon mu nekkoon foofa nag bi mu fa jàngi ba waajuram mu jógee fa mu wéyal njàngale mooma doon ku ñu xalam bu ñu waxee ku ñu xalam ci wolof mooy koo xam ne ku ñu bàyyi xel la du ñu saxal dara wala ñu sempi te déggante wuñ ci bi loolu amee nag ci jamono yi sëriñ bi di wëri wëram ba ñëw foofa ci la gis sëriñ bi bëgg ko sëriñ Fallou Jaxate moo ma nettali ni Maam Moor Biram moo ko nettali bi mu fay jàng ni ko sëñ Yéeri Sëriñ Tuubaa fukki fan ak juróom la def ak moom foofu fukki fan ak juróom donte ni ñenn ñi am wax nañ ni une semaine juróom-ñetti fan la waaye sëñ Moor Biram ko wax te ko xam sëñ Moor Biram nga xam ne loolu ndax mag la Moor Biram moo magoon sëñ Fall waaw mag la moo ko wax loola li may wax nag du samay wax ay tegtal rek laa teg naa nettali waaw te li ñuy wax naan noppam ak borom te lu fi xew dañ ko nettali rek wallaahi kon is naa da nga ko léegi bi fa nekkee bëgg sëriñ bi fonk ko daan ko topp ba bi sëriñ bi woote yoonu murit nga xam ne li mbir mi mooy bu fekkoon sëriñ bi ba muy woote yoonu murit fa la ko fekk nit ñi ko njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa loolu it lu mat a bàyyi xel ndax bi sëriñ bi di woote yoonu murit dafa am ñu fa fekk ñu doon jànge ca kër ga mu wéy ak ñoom di jàng ak ñoom di leen jàngal di fi Maam Mor Anta Sali jógee bi mu leen dajale ca déwén sa bi mu leen di dajale ñoom dañ faa nekk bi mu leen dajalee daal di leen di wax lam leen wax ñoom ca la ñu daal di jug jébbalu ci moom waaye bu fekkoon da leen faa fekk pas-pas boobee ma nga woon ca moom kon day daal di dañ koy lim ca ci njëkk ndax ci wooteb sëriñ bi
ñi njëkk a jébbal bi mu amee ndigalul woote yooya la ñuy calculer waaye duñ calculer ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci sëriñ bi laataa moo woote ndakon ku mel ni maam Cheikh Anta borom gaawaan te doon première wala moo ko ca ñaareel ndax ci li wér ci génn àddina Maam Mor Anta Sali moom ci la joxe boppam sëriñ bi te booba tu tànk la waaye xalamuñ loola li ñu xalam mooy bi sëriñ bi amee ndigal ci boroomam ngir woote moo tax ñooñu njëkk a jébbalu bi sëriñ fa sëñ yéri yi wëlbati ko di siyaare si ñëw fekk bi mu egsee sëñ bi wax ko daa di jébbal tegu ci nga xam ne amoon nañ ay diggante yu dëgër lu jiitu woote boobu ndax sëriñ bi daa wër ay wër yu bari wër yooyee fu lu baax nekk ca la ko dajale tee ko ci moom ku nar a jariñu da nga bàyyi loola ñëw mu séddal la ci sa cër sëriñ Abo duñ la dagg waaye kon lii mi ngi fàttali diggante yoonu sallam ak Aboubacar nga xam ne kóllëre yi ñu am ci mbokk ak relation yi ñu am terewul bi laata woote bi di ñëw laata nubuwoo gi di ñëw nga xam ne bu nubuwoo gi ñëwee itam bi mu ko waxee rek ca saasa rek da ko daal di nangul loola noonee la demee nga xam ne bi suñu borom bi sëriñ bi wootee rek moom bi mu ñëwee sëriñ bi leeral ko daal di jëm moom ngay gis ci lu mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo ndax bi sëriñ bi di woote ba fekkewu ko da ko fekk mu dem fee ci Mewlu waaye bi mu ca loola ca gaawu ca àjjuma jële sëñ bi woote ci gaawu bi la ñëw ci sëñ Moustapha Lo mi fi nekkoon xalifaam ci te jóge fi ci ay 2004 5 laa ko dégg mu wax ni bi mu ñëwee sëñ bi wax ko rek daga di jëb ci saa si moom it sëñ yi it noonu la mbiram demee da ko wax mu ne di jëbbal foofee la ñëw ci sëriñ bi tër bi yow na fa ab diir nag sëriñ bi doo ko wàccam foofee it ba mu fay nekk fa ak mag ñooñu fii ñu ci bari moo leen fii doon mag si ñooñu waaye ñi ngi fa gënoon a ràññee te mu nekkoon fa ak ñoom gënoon faa jox donte ni moom ñëpp la jaxasoon loolu dinañ ci ñëw ci biir bokkoon na ci ku mel ni sëñ Mori Gaye sëñ Mori Gaye ak benn jarbaatam bu ñuy wax sëñ ma Lamine Ndiaye Xewar waaw mel na mi nga xam ni fukki nit ak juróom benn yi doon wër sëriñ bi mu demee bi mu réeree ci atum bi mi sëriñ bi di sañ ci Touba te jóge Daaru Salaam te ñu koy wër fukki nit ak juróom benn yooyu moom bokkoon na ci ñooñu moom bokk na ñu ci gën a jaxasoon ak ñeneen nag ñoo xam ne xëy na bu egsee ci biir waxtaan dina ci gën a leeral loolu moo ko fi indi bi mu fa nekkee it jaxasoo ak sëriñ bi di ko liggéeyal liggéey boo xam ne it liggéey bu sell la daan dox ci xaal nag xaal bu kawe boo xam ne li xam-xam bi di bari lépp dafa doonoon ab daanukat boo xam ne fi mu ne nii doo dox ba gis dëkk bu mu sañ waaye dëkk bu mu tegut tànkam it bëriwut waaye nag dox ba gis dëkk ba mu sañ talu ko woon li daan dal ci ñëpp yi dal ko muy bi mu ñëwee ci sëriñ bi mbokk yëpp dal ci kawam ni ko ku toll ni yow li nga fi représenté bokk fi nga bokk di kilifa ñëpp bàyyi la xel ngir mag fi amul lenn looy def lu dul fekk koo xam ne la mu am rek nga am nga bàyyi ñëpp naan da nga koy topp di ko dawal ay yónnee yow de xamoo sa bopp dàngam ak nangam waaye dégluwu leen bi mu demee ba yooya gën a metti ñu tas këram soxna sa mu yoroon wala ya mu yoroon ñu tas leen yóbbu leen ki nangu sa doom ne sama doom du nekk ku dof nga xam ne baatab dof boobu mujjoon na metti ko ba loolu Sëñ Fallu Jaxate moo ma ko nettali ba egg ci mu ñëwaat ci sëriñ bi ni ko man de dem naa ba samay mbokk nee nañ ma damaa dof loolu nag li ñu may wax lépp loolu ma ci gën a naqari sëriñ bi ni ko hakaza Mor Yéeri xanaa xamoo ne nit de lu muy wut ci boroomam bu demul ba dégg ci ab dof nga amagu ko mu dalale comme xelam te loolu wér na ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaata yoon lañ ko tëggal ndof maam Cheikh Ibrahima Fall mii di buntu bi yoon ñaata yoon lañ ko tëggal leen kon yooya mel na ni loola ab te sëriñ Souhaïbou bi foofu doogu mën a sax maanaam jëmmi li tax ay bokkam itam li tax ñu wan ko gannaaw tas këram ba di ko tuddee loola doon gi mu doon borom xam-xam ba sëñ bi di ko wooyee Mor Yéeri ak
ni mu bokkee ci njaxate ak it doon gi mu doon doomi soxna bu wér nekk ca la mu war a nekk moo ko yóbbee loolu ndax da comme danañ nangu ni borom xam-xam la ndax Sëñ Tuubaa moo ko seereel loolaa tax waaye booba moom xam na suñ borom it defal na ko tawfeex yi leeral ab xolam mu teel a nangu ndax sëriñ bi daa wax ni ku bëgg aw jiw àdduna ak àllaaxira fal yalus bii xam nga loolu nag fi kiltat daara ni fal yalus bii tawfeex jooju nag ñëpp duñ ko am déedéet daanu dajul suuf déedéet sagam moom moo ko war a am ca ñoom xëy na moo tax suñu borom leeral dënnam mu war a ñëw loolu rek la kon ba mu ca nekkee it ñu yóbbu soxnaam yurutu soxna mu nekk ci liggéeyu sëriñ bi ñi mu amoon ci jarbaate da leen a yóbbu bokk na ci sëñ Makumba Jaxate jarbaatam mu yóbbu ko mu tarbiyewu fa ba sëriñ bi gërëm ko moom ku bari may la sëñ Makumba moom ku bari may la mu nekk foofee di fa liggéey ba sëriñ bi sañc Tuubaa sañc dëkkam yi mu fi sañc daaru mën na nag daaru Xuddoos ak muy fii ci pencum sëñ Sonia bi te ñu ko wax daaru Rahman lañ ko doon wax noonu boobu daaru Rahman am ñu naan ko daaru naar ndax fa la ko naar yi daan fekk moom nekk kii moom foofee wax nañ ni ci la ko sëriñ bi woo yeewi ko wàcce ko ci la jote ngërëmam bi ko sëriñ bi gërëmee da koo joxub liggéey xëy na du ñàkk ma am lu ma fàtte waaye lu ma tëb rek bu ci sama xel dellusee dinaa ko indi bi ko sëriñ bi woowee daal di koy joxub liggéey jublu koo wàcc ci liggéey boobee ba mu demee di ko defee nga xam Sëñ Tuubaa ku yéeme la xam nga ku toll noonu ci xam-xam ba mu koy liggéeyloo ko ci fànn yooya sax ci yeneen i liggéey la ko kon Sëñ Tuubaa mbiram fu ne nu ne la koy def wallaahi mu woo sëñ ma Lamin Njaay xewar mi la wax ak sëñ ma Kumba Jaxate ñu jàppale ko ci liggéey ba mu liggéey ba noppi sëriñ bi woo ko ñu ñëwee jëbbal lépp sëriñ bi wax ko liggéey bi ñu sant ko ba noppi ni ko xanaa xamoo ne moo yére li ma lay defal ci liggéey bi laa ko def mu ne ko waaw xam naa ko kay moo tax sax ma woo samay mbokk ngir bokk ko ak ñoom man lu ma am rek naa ko bokk ak ñoom moo tax it ñoom it mënuñu koo fay déedéet te loolu rëy la bi sëñ bi daal di koy ñaanal bi mu ko ñaanalee bi muy génn di dem Daaru Rahman googu la jaar gii ci kër Sëriñ Souhaïbou boobu daal di dem jaar noonu jaar ci yoonu xewar woowu aw yoon la woo xam ni wax nañ ni sax ñu ci bari ci yoon woowu ay jamono bay taleeg yi amul foofu rek lañ daan bëtt di jaar ñuy jógee xel ko mag ñëw Tuuba diggante yoon bu jógee Kajoor environnement boobu yëpp wet googu ngay jaar Sëriñ Souhaïbou dagguma la de lii yëpp ñuy wax lu jiitu tukki bi la waaw li sëriñ bi di dem ci tukki bi la li jiitu sëriñ bi di dem ci tukki bi la sëriñ bi wàcce ko kon ku teel a wàcc la ku teel a jógee ci liggéey boobu noonu foofa la jaar léegi nag bi mu noppee ci liggéey booba lan moo doonoon ab liggéeyam ndax dafa toog di seexu di toog di jëli addiya wala nu mu doon def bi mu noppee benn liggéey la amoon muy sol aw dàllam waru fasam fas yéenee xamal nit ñi kan mooy Sëñ Tuubaa ngir li mu yëg nit ñi mën ko yëg toogutoon woote di det da doon wër dëkk ak dëkk fu ne ba kaw la xam fu nekk teg na fa tànkal Baay Murtala jox na ma këyit woo xam ne bi ma ko xoolee fekk naa ci damaa xamal fukki seex ak juróom ñaar la wala ñaar fukk ak juróom ñaar waaye ñëpp sama bët bi tege naa ci këyit woo ba Kaolack lañ ko joxee Kaolack kilifa ga ko jox xam na seen yéeri bu baax ndax ñoom la ñu am ci Sëñ Tuubaa seen yéeri tax xam ñu am moo doon seen kilifa fu ne mu teg fa tànkam bu egsee naan leen dem leen ngeen jébbalu ji sama sëriñ foofu nag ñaari version da ci am dama koy leeral ñii dañ maa wax ne gis naa ko raw téere yi ñii wax ne dañi sama sëriñ a raw téere yi xëy na nag fu nekk daa dem ak wax jëm fa wax waaye boo xoolee maanaa yi soreewul am ni gis naa ko raw téere yi wala sama sëriñ a raw téere yi maa raw fóore yi
lii ma wax nag ku ci weddi dara buñ demee ci Faatihatul Kitaab ma wax la ci loo xamul kon dem leen ngeen jébbalu ci te xam nga jamono boobu du suñu jamono bi booba xam-xam gone yu ndaw yi sax la ilaha illallah xam-xam moom boobu am na valeur daa am valeur am na valeur te mag ñi booba it dañuy jaayante ci yu mel noonu kon foo taxaw wax ko fa te nit ñi mu ta taxaw wax ca ak yow bu boobaa xam ne am na foo taxaw am na fu wér fu mu sukkandiku ni mu gàtte ku ca mën a génne ci jamono boobu ne lu mu xamul am na foo nekk xam nga foo nekk ci biir loolu tax na ñu bari jox ko seen bopp waaye ci niñ ko mën a waxee ci tubaab muy honnêteté am xanaa bi nekk ci moom taxoon na ñooñi ku ci mas a ñëw ci moom jébbal ko boppam ngir doy goo ko doy mu rënk leen buñ matee ab lim mu ñëw jox leen Sëñ Tuubaa ba ci biir ñooñee lim bii ma la wax fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk ak juróom-ñaar yi ay seex yu mag lañu duñu tudd seeni tur ndax tey boo ko tuddoon ku ca bokk daal di jug bëgg ko weddi te du ca am dalil déedéet te bu boobaa la muy yàq moo jur def la gën a ca jublu woon la muy yàq day mujj gën koo gën a dëgg la moo tax boobaa du ko jar waaye ñooñee xam nañ seeni tur ci la ñu jaare ba seex te bu leen teewoon ñu yem ci boppam duñu egg sax ci sëriñ bi ndax moom lañ doyloo woon ba jébbalu ci moom mu yóbbu leen ci sëriñ bi te teewul sëriñ Tuubaa defal na ko loo xam ne bañ demee sëriñ bi defal leen ba ñu seex ñoom macha allah am ay cër ci sëriñ Tuubaa kon loolu moo doonoon mission moo taxoon basé wul woon fenn ci benn barab ndax ab missionnaire la day tukki yu bari wër boobee nag ci suñuy napp ci la wër ba egg ci dëkk bu ñuy wax Jóob fii ci kii damaa xam ne Jóob Baasel lañ koy wax uma damaa fàtte tur moom bamut laa wax fii ci ginnaaw Pekes dëkk boo xam ne buur ba fa nekkoon tuddutoon noonu waaye dañ ko doon wax ndaw gor Baasel xam nga caddo yi dañoo doonoon ñu diiñ ñoo xam ne ay fen ak yi doonutoon seen mbir dëgg la ñu wax te lu ñu wax dañ koy bëgg a def mu xëy toog benn bis daan ni damay tuub bàyyi mboolem yi ma daan def ni may tuubee nag mooy sama soxna si ma am doom ju mu am bu dee góor la dinaa ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuubee ko bu dee jigéen la dinaa ko tuddee Fatima bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tuubee ko bi mu ko defee ba doom ja am gane jamono di jigéen mu tudde ko Fatima ñëpp naan lii de yaakaaruñu woon ne dana ko def mu def ko tuube ko ndax ñu naan ko ndaw gor ndax dafa gore ba lu mu wax def ko loola far aw turam daan ne nag kii nag du ma ko may ku dul borom xam-xam bu wattu alxuraan di jëfe xam-xamam du ma ko may ci biir wër boobu nag sëñ Yéri di dox ba egsi wàcc ci pénc ma di wax la muy wax mu dégg ko daal di am ca moom confiance ba mu am ñëw jox ko ay loxoom jël doomam jooja jox ko soxna soose mooy soxna Faati Baasel mi jur sëñ Faatu yi loolu tax ñu naan sëñ Faatu waaw sëriñ Faatu Jaxate sëriñ la tudd sëriñ Tuubaa la ko tudde waaye waajuram moo tudde Faati Baasel moo ko jox looloo ko fi indi moo taxoon mu doonoon borom pëstéef ndax ndayam noonu la fa ñëwee bam ko joxee nag la ca pare yitteetu ca leneen amatu ci beneen soxla mu nekk ak moom ba am fa loola waaw